mi ngi noonu mbokk yi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jaajëfal Serigne Fallou Gumba la moo nekk ci li nga xam ne mooy réalisation bi gërëm alaaji Sanjoogu Mbeng xam naa sëñ Fallou wàññil ma retour bi tuuti rek incha allah tey jii ñu dal ak studio solution bi nga xam ni mën naa wax ni mooy bi mooy première émission ñu def fi émission boutique bi waaye nag fii moo nekkoon dalluwaay bi moo njëkk a nekk studio solution gannaaw bi itamit ñu yeesalaat dikkaat fii muy macha allah ak yokkuteet gu am ci kër gi ñu ñaan yàlla mu gën a yokk tey jii ñu ànd ak Sanjoogu Mbeng ci waxtaan wu ñu bëgg a waxtaan gannaaw si tey xam ngeen ni assemblée nationale ma nga ca lëñ bët li nga xam ni moom mooy mbir ya Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké xamal nañu ni am na ay sekku yu jigéen yu nekk ci assemblée nationale waaye Abdou Mbow xamal nañu itamit am na ñuy profité ci nguuru président Diomaye gi xam ne bu ñu tasee assemblée nationale dootuñu am ay député yu leen fa dugal loolu lépp di leen ci dikk bu àndee dogalu borom bi loolu lépp nag li ko ëmb ak li maye waxtaan wi muy boutique la solution mi nga xam ni moom lañ daan àndal tey dinañ ñëw am ay leeral yu ñuy def ci boutique beeg ni muy doxee xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké Alaaji Sanjoogu Mbeng di xarit ci Serigne Daara Alaaji maa ngi laa nuyooti. sooy bi maa ngi lay fay di la nuyu di la ziar. di dem ba Touba nuyu xalifa général des mourides sëñ Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. amiin ay nuyu Serigne Sidi. sunu Serigne sunu xarit ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. di nuyu sëñ Abdou Karim Mbacké di nuyu kilifa diine yi ci biir réew mi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. di nuyu sénégalais yi. nekk ci biir réew ak bitim réew. di nuyu nag ñi nga xamante ni bii aussi tamit ñooy sunu partenaire yi nga xamante ni bii ñoom la ñuy liggéeyandool te ñu nekk ci bitim réew. ñu nekk ñoo xam ni wax dëgg fa yàlla. boobu ak léegi yàgg na. si aussi tamit ñuy liggéey bu rafet. vraiment di teg liggéey bi ci jub ak jubal ak jubbanti. boobu ba nag nit ci loolu lañ nekk. waaw di nuyu Maria nekk ca France. di nuyu Assane Ndiaye nekk ca Italie. Ibrahima Ndiaye ca Italie. di nuyu bu baax Yaya ca Allemagne ak Gambie Yaya Bangura. waaye aussi tamit di nuyu bu baax soxna Nabu. nekk ca Amérique ak Papa Gaye waaw nga xam ni ñoo nekk ca Canada ak yooyu. waaye aussi di nuyu Diagne Royal. di nuyu tamit Basiru nekk ca Espagne. waaw di nuyu tamit waaw mook Wilaan. ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. vraiment ñu nekk ñoo xamante ni bi ñu ngi liggéey ak ñun depuis que boutique bi door ba nëga ni vraiment ñuy rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ne ànd nañ ko ak boutique bi parce que loolu dafa am solo. macha allah waaw dafa am solo. parce d'accord que bu fekkee ne liggéey nga ak ay nit. pendant ñaari at son bu. wala léegi mu sax. lu ko ñetti at lu mat léegi mu mat loolu. nga xam ne yéen a ngi liggéey. nga xam ne fii ngay defee tri bi nga xam ne da ngay xool ki nga wóolu jox ko mu jox la nga daa dee jël jaay leen ñoom it tamit ñu jël di jaay donc nga gis ni sénégalais yaa ngay wutali yëf ya di ko jënd boobu ba naka ni mooy wane ni kon li ñu dugaloon ci yëf yi ngir jubbanti yëf yi ñi ngi ciy góorgóorlu kon nag nekk lu am solo moo tax à chaque fois may rappeler di wax ni état war nañu ci dimbali parce que wax dëgg fa yàlla ñu bari nag ñu ngi ci sooy bi di def ay tappale bari na lool wax dëgg dañ ko war a assainir daal waaw war nañ assainir bu baax a baax métier mii nga xamante ni mooy jaayi garab parce que am na ñoo xamante ni mën nañoo defar garab yi dëgg la ñu mën a defar garab yi bari am na parce que depuis ñu nekk ci ba nga ni gis nañ ñoo xam ni vraiment mën nañ ko ñaan gu ne nit ñaanal nañu ko fii dëgg la am mbégte ci jàngoro joo xamante ni amoon na ko dem fu ne gisu ci li ñuy wax tam waaye mu ñëw fii sunu borom saafara ko loolu nag dañ koy gërëmee aussi tamit ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi depuis lors di leen ci gërëm bu baax di leen sant d'accord voilà mi ngi noonu kon waxtaan wi bala ñu cee ñëw li ma junj léegi ci wàllum actualité bi danañ ci ñëw ma bëgg rek ñu def benn résumé ci wàllu doxeenu liggéey bi boo seetloo gëj nañ fi def na presque ay 8 mois tey dama bëggoon ñu def benn leeral ci yenn garab yi nga xam ne dañ ko daan gis boutique la solution ndax dañ koo jaayatul ndax dafa amatul ndax dafa manqué lu sabab gisatuñ ko waaw waaw jërëjëf sooy bu xam nga pareen saay am na garab yoo xam ne bi gisoon nañ leen fi jékki-jékki gisuñu leen fi loolu nag day baax nga leeral ko diggante ki ñi nga xam ne ñi ngi lay siiw defe naa ni ku ne déggoon na fi garab bi nga xamante ni bi moom la ñuy wax garabu jabet waaw jabet ñu ko doon jaay fii ci boutique bi waaw ku ne tamit déggoon na fi tamit li ñuy wax fas gi ñu ko doon jaay
aussi tamit ci bitig bi nga xam ni mooy pour planning ak lu ni mel. garabu jabet bi bi ñu ko jëlee bon dañu non seulement mooy li nga xam ne moo lay wax maanaam dafa am koo xam ni moom moo ñu ko présenté woon bi mu ñu ko présenté ñu jël ko jox ko ay nit ñoo xamante ni bi ñoom ñoo ñu confirmer ñoo xamante ni ñu jege. kenn sax mel suñu collaborateur garab la gii de baax na. kenn ki est-ce que du suñu collaborateur fële ci bitim réew sax. non du fii sax ci biir réew mi. fii nii waaw am na ko ñoo xamante ni bii sax ñoo xam ni ñu la jege la. nga ne leen essayé leen lii baax dégg nañ baax na ci jabet te ñu yor ki ñooñu essayé wax ne garab gi moom ëpp naa bañ a jaay. ñu def ci commande jënd. wax dëgg fa yàlla jënd ci lu bari sax. parce que ñun lebuñu. waaw parce que boutique bi mosuñoo dugg di leb. déedéet bu fekkente ne gis nañ ni jëf yi baax na dañuy jënd. dañuy wax ak yow ñu jënd lu bari daal di indi. fekk essayé nañ ba pare. waaw bi ginnaaw bi nga xam ne ay nit dëggalal nañ ñu ne ñu garab ki baax na. ñuy jaay am ñoo xamante ni wax nañ ñu ne garab gi doxul ci ñoom. ñu arrêté ko. bi ñu ko arrêté tamit aussi ñu daal dee fexe ñi nga xamante ni bi ñoo ngi doon jënd ñu annoncé wax nañ ko sax daal ne ñi nga xam ni jotoon nañ koo jënd. bu doxut ci yow ñëwal ñu delloo sa xaalis. am na ñoo xam ni jot nañoo ñëw delloo seen xaalis. mais am ñeneen ñu par contre ñeneen ñoo xam ne dañ ne ñoom baax na ci ñoom. waaw ba ñëw jël si waat loolu mbir la yoo xam ne mbir yu compliqué la. xam nga semaine bi ñu génn nga baal ma. jékki-jékki naa ay sa ni ma. waaw kii jar na. jabet ma ni jabet bi ndax dañ koo bàyyi woon. mu ni noonu dafa am ku ko jëndoon. ñëwaat di demandé waat. très bien léegi dama ne Aïcha dama ko wax na ko. léegi jabet bi bu ko jaayati képp koo xam ne mosu koo jënd. ñu ko jëndoon rek. waaw léegi bu fekkee ne bi nit kuy ñëw nag bu fekkente ne bi nee nga moom mosoon na koo jënd baax na ci moom bu boobaa ñu jaay ko mais depuis lors noonu moom lañ koy jaayee parce que tamit xam nga tey man bu ma toogee sooy bu benn nit wax ne amul satisfaction ci yëf yi. wóor na yàlla mën na maa teree nelaw. dëgg la parce que damay ñaata nga ciy jëndoon ñaata nga ciy jëndoon. bari na ma léegi xam nga ne saa am na chiffre yoo xam ne. doo ko mën a wax boo ko waxee sax nit ñi duñu ko gëm dañuy defe ni da ngay wax rek. te puis lépp dafa mujj tëdd. waaw dafa tëdd parce que il faut mu arrêter parce que mënatu la ne. ok voilà noonu mu ñu dalee ci jabet bi. noonu la ñu dalee aussi tamit ci fas gi nga xamante ne mooy def planning. parce que fas gi son man maa gis ay nit wallahi billahi wallahi wa taala ñoo xamante ni jël nañ ko. bañ ko dalee jël ba nga ni noonu mu demee lay demee. waaw amuñu ci dara loo xam ne. yaa ngi dégg fekk na leen ci. voilà amul dara loo xam ne fekk na leen ci. ñu koy jaay comprendre bon am na ñoo xamante ni bi ñëw wax nañ ni échec na wax dëgg fa yàlla mu nekk lu metti nag. wax dëgg fa yàlla am na koo xamante ni kii daf maa touché ba tey parce que affaire bi mu échecgee wax dëgg fa yàlla bi mu ma ko waxee. dama ci am lu ma naqari quoi. mu ne ma wax dëgg fa yàlla mais nag bon xam na ni mbiru sunu borom la ak yooyu mais nag dafa metti am na ñoo xam ne moom par exemple sax dañ lay woo ree jàppee wuñu ko dara mais dama na wax ne la sa xaalis moom vraiment ñëwal nga jël ko. waaw dëgg la am na ñoo xam ne wax dëgg fa yàlla bëgg na du dañ naan xam am nit ñi dafa am ñoo xam ne son dañ lay yéene rek. waaw dañuy xam ne li nga doon def li ngay def kii la. mu tëdd defoo ko ngir. waaw jubati wala dara. waaw comprendre nga xam nañ ni perte nga. benn bis Assane da dem est-ce que du ki nga xam ne moo ko doon defar parce que dafa joxe benn xalaat quoi mu ne ma est-ce que bi nga ko commandé est-ce que joxut ñeneen tamit ñu defaraaleel ko mu kii. da koo dénkaane waaw maanaam waa ji moo doon defar est-ce que mënoon na def lu kii. nga commandé lu bari mu dénkaane. waaw est-ce que nekkul ni dafa santaane ñeneen. parce que man loolu jaaxal man daal moo tax ma ne bon finalement on arrête nañ bàyyi lii. parce que tamit am na yoo xamante ni bi daal jaaduwut. te maa ngi dégg tamit ñu ni fi ñu ko doon jëlee. waaw góor gi dëkk ba mu dëkk. waaw daanaka moo géré tund woo. non moo ko géré amul problème wax dëgg fa kenn amu fa problème. waaw mais wallaahi kenn amu fa problème. c'est que xam nga tamit munu am loo xam nga tey moom bu ma ko waxee daf ne ma loolu munul ne. ok da ne ma loolu munul ne carrément. xam nga tey jii loo xam da nga koy takk tout le temps xam nga sàggan mën naa am lenn mën naa am mais loolu mënoo ko kii quoi. te nit ki mën na sàggan mën na dañ waaye ilaa tamit mën na bañ a demee noonu. li Assane wax it loolu mën naa nekk. mais moo tax nga ne bon yenn yi daal. il faut arrêter quoi tey jii fi mu toll nii am na yoo xamante ni bii comme ku ci mel ni ñenn ñi dama leen wax ne leen bon li ngeen ci jotoon a kii léegi dañ leen koy rembourser dañ leen di delloowaat seen xaalis. même que ñi nga xam ñooy sunu collaborateurs yi
di ko ci jël dama lay wax ne la arrêté léegi yow boo dañ la koy delloo xaalis dañ lay delloowaat loolu léegi pertement bi na féeteeg ñun moo tax affaire yi pareen saay pertement yi day dal ci sa kaw mais aussi tamit da ngay xam ni tamit même boo perte fii pareen saay gañe woon nga fële loolu amul problème quoi mais du pertement bi moom lañ ciy gis liñ ciy gis mooy ñàkk am résultat wu nit ki nga xamante ni ki moo koy jël dëgg la waaw loolu mooy li nga xam ne mooy en tout cas lépp lu ñu fiy jaay danañ ko segg te tamit di déglu suñuy client parce que déglu suñuy client c'est très important parce que xam nga sooy bu lu tax mu am solo mën nañu ñëw ak suñuy ñi ñuy jëndal di jëndee ci ñoom mën nañu dem ba bés ñu yolomal seeni yëf te loolu bu ñu client bi waxut ñun mënuñu koo xam dëgg la ndax client bi ñooñu mën a wax nañu ah seen garab yii de lii wala lii bu ko defee ñu remonté ko ne ko sëñ bi nee nañ ñu lii ak lii parce que bu fekkente bi continuer ni demee lii on arrête parce que ñun mënuñu ne dañu ñëw ngir lijjanti ba noppi di la jël loolu mooy li nga xamante ni bii mooy yoonu boutique solution ginnaaw dafa am loo xam ne dañ ko constaté ba ay nit wóoluñu ñu taxawal li parce que amuñu lu dul crédibilité wallaay amuñu lu dul crédibilité boo gisee nit koo xam ne sax par exemple jënd na amul satisfaction mu mën ñu koo jéggal parce que dafa am foo xam ne foo la ñuy teg d'accord mais bés bu jàppoon dañ koy jéem a nax bu boobaa dootu séq ak ñun dara d'accord comme waxtu yi bariwul xam naa ni incha allah waaw dinañu ñëwaat waxtaan dina ñëw incha allah waaw dinañu ñëwaat léegi ñu fàttali nag ni ñetti garab yi ñi commencé woon moom waaw daanaka mosuñu cee am ku ñu réclamé wala bokk bariwul non dafa muy kattan gi hémorroïde ak siti waaw kattan moom lañ démarré woon siti même estomac bi macha allah asma aussi macha allah wax dëgg fa yàlla xam nga wax dëgg fa yàlla sooy raay mu sedd waaw raay non boobu moom c'est que dafa am garab dafa am yoo xamante da lay rassuré quoi man damay wax ne bon pareen saay dama naan bon est-ce que jarati na sax wër yi yeneen kii mais pareen saay nit ñi ñooy ñëw di la demander leen di la saraxu parce que mënuñoo dem ci keneen moo tax ngay wax ne mënoo yem fenn fi mais sooy pareen saay da nga naan bon est-ce que yii ñuy jaay rek doyut d'accord wax nga dëgg mais pareen saay da ngay nit ñi ñoo lay solliciter quoi jàmbat la feebar keneen ñëw ne la man de lii mën naa ko ok donc léegi boo nee non du ma ko jaay du ma ko def nii kooku li nga doon bañ dana dem ca keneen wuti ci ko fa d'accord koo xamante ni ki peut-être mën na ko nax loolu moo tax parfois boutique solution daal dee wax ne kat moom li nga xam ne moom lay def moo tax léeg-léeg nga dégg garab ñëw na fi beneen garab ñëw na fi mais en tout cas garab yi nga xamante ni bii moom dañuy jaay ni moom lu ci mel ni hémorroïde ndoxum siti néew kàttan raay mu sedd estomac ak asma ak ballonnement comprendre nga dafa am yoo xamante ni bii moom même karaw gi efficace waaw ak karaw gi ak karaw gi ak kii ak solution plus dafa am yoo xam ni moom satisfaction totale lañ ci am wax dëgg fa yàlla parce que yàgg nañ ak moom wax dëgg fa yàlla mbégte gu doy waar lañ ci am d'accord man moom moo tax ba par exemple bu ma nit waxee sax ne ma dama am hémorroïde dama am kii ndax kii ma ne ko sunu garab gi moom man moom wóolu naa ko moom boo ko jëlee moom defe naa ne kii te nag wax dëgg fa yàlla sunu borom dañu ciy surtout daal fu ñu toll waaw di dellu di wax nag fàttali benn bit parce que am na ñoo xamante ni bi pareen saay ñii nga xam ni ñooy nekk ci sunu bas écran ngir yàlla képp ku bëgg boutique solution demal ci ñoom képp koo xam ni bëgg nga nekk nga bitim réew bëgg ci garab yi demal ci ñoom d'accord waaw demal ci ñoom am na sunu waa ji nekkal Belgique aussi tamit maa ngi fàtte tur bi de. kii naka Papa Gueye wala. non Belgique. Belgique la Yaaya Bangoura boobu ay déet du Yaaya Bangoura. kan la Aïcha la gën a coordonnel mais numéro mi ngi ci kii bi quoi am nañ ko Belgique. ok xam naa numéro mi ngi ci bas écran bi. d'accord nañu dem ci ñoom parce que sooy bu li tax may wax lii dafa am ñoo xam ni dañuy raataloo ci boutique di tappale. di wax ne ay garabu boutique solution lañ yor. comprendre nga. di ñu jaayee. léeg-léeg ñuy jël suñuy kii di ko teg mel ni ñoom ca lañ bokk mais ñii la seen numéro nekk ci bas écran bi. képp ku soxla garab boutique solution demal ci ñoom. d'accord waaw bul dem ci keneen. parce que peut-être saa ñu envoyé ma loo xamante ni ne ma lii de nee na garabu boutique solution bi ma ne leen lii de mosuñu ko jaay ñu ngi koy soog a gis. kon dafa am ñeneen ñoo xamante ni bii dañuy def naka sa dut noonu. d'accord xam nga waaye daal ñii nga xam ne ñoom lañ lim moom. ñooy ñi nga xam ne def nañoo ak ñoom daanaka ñaari at yoo xamante ni. ñi ngi liggéey ak ñoom confiance dox na suñu diggante ak ñoom. d'accord te it suñuy garab lañ yore.
macha allah jërëjëf xam naa suñu fàll mu wàññiwaatal ma retour bu baax a baax rek dina ci am solo léegi El Hadj Sa Ndiogou Mbengue tey bëggoon naa sax ñu jël gone yi nga xam ne ba léegi ñu ngi ci showbiz bu métti mais xam naa ni comme ensemble bi dab nañ bàyyi rek ba beneen yoon incha allah ñu ñëw ci muy diggante Wally ak Sidy nga xam ni. waaw ñu cof ko. waaw kon bala ma ñëw ci assemblée nationale bi Wally daal gis nañu Sidy Diop def conférence de presse barki démb gaare oto boo xam ne nañ 67 millions lay jar. ñu jékki-jékki ci suba ga Wally wàcce 4 oto benn ransak yeneen kii ñu ne Wally moom du wàcce benn 4 lay wàcc. waaw nga xam ni Wally boo duggee këram da nga yaakaar day jaay oto fekk oto yëpp da koy war di dawal. aji léegi showbiz bi loolu ci nekk nga xam dafa mel ni mbir yi jongante la ci wàllum xaalis nit di dawal oto mu leer la kii oto bi muy dawal ñeenti kër la wala ñetti kër lay dawal. après ak coow li ci am noo ko jàngatee. waa xam nga loolu moom baax na ci mbirum showbiz. baax na ci waaw lu baax la ci. parce que loolu day tax producteurs yi ne ci ñoom. parce que parensaay loolu mooy parensaay dañuy nelawloo ay artistes. dox ci seen kaw. te duñu jaar ci musique. maanaam ñu musique sax pour kii la ko mais ñu écarter ay concurrents. loolu xam ne mën nañoo bañ a génne cassette sax waaw mën nañoo bañ a génne cassette mais génne oto. kee génne oto ñu ne ca oto ya ba mujj gi gars yi fàtte ni ñii ay musiciens lañ. waaye jàpp ne ay kii wu loolu lañ quoi. loolu parensaay ñoom ñoo koy def mu nekk kii boo xamante ni bi kii la. parce que boo déggee ni yëf yi xoromoo. waaw waa li ngay def waroo ko def. waaw gis nga kii yaa ngi nii yor oto Gàmbi dem na bay bul. gis nga la waaw. dafa indi oto Gàmbi sax. waaw xam nga loolu yëpp. nee nañ Sidy Gàmbi la jëlee oto. xam nga yooyu yëpp c'est pour. c'est pour dolliwaat affaire bi kii quoi. comprendre léegi dolli gars yi ñi ngi ci seeni mbir. waaw xam nga da lay wóor ne la Wally moom. oto yi mu kii. waaw bu fekkee ne oto yi mu wàcce la. waaw Sidy ñëw tey kii ñëw tey. bu ci yëgoo amut. waaw loolu mënul nekk quoi maanaam. ñu ne Wally ñëw na ki Sidy ñëw na tey. Wally génn na suba. non dégg naa donc loolu est-ce que. mbir bi yëgoo la yëgoo amu ci. comprendre ndax ki mënta wàcce tey. waaw kii commandé 4. kii commandé 4. kii comprendre nga. donc loolu ay mbir la yoo xamante ni bi ñoom dañ koy def. ngir gën a téye yëf yi. yëngal mbir yi daal waaw xam nga tey jii fi mu doon di Sénégal am na ay waykat yoo xamante ni bi ñu mën lañ. mais du dañ leen a écarté ci wàllu talent. mais dañu fexe ba créer yeneen mbir yoo xamante ni bi moom la nit ñi suivre léegi ne diw du moroomu diw. léegi bu ñu nee diw du moroomu diw au lieu ñu xëcc talent gisoo ko oto bi mu yor gisoo ko kër gi mu am. gisoo ko lii day def comprendre nga. ba léegi ñëwuñu ci li ñuy def. déedéet moroomam. waykat lañ. comprendre nga du ay borom xaalis lañ. waaw ay waykat lañ ñëwuñu son wu diw ak son wu diw. léegi jéggi nañ mbirum son mais ña nga ci ay oto. kii am na lii kii am na lii donc léegi. oto yi kenn sax mën na ko moom. voilà oto yi ba mën na nekk kenn ko mën nañuy publicité sax yooyu yëpp mën na cee ne parce que gars yi ay nante lañ quoi comprendre nga ay publicité ñu ne kii oto bii la wàccee kii ak kii ak kii comprendre nga. waaw fekk ne pare nañ pour jaay ko. am na ñoo xamante ni bi yooyu la ñuy wër oto diw bi maa ko jënd oto kii bi waaw parce que gis naa bi ñu naan oto bi jarul lii. après Sidy gis nañ ñu dem ñu ni Google moom du fen daa dem tapé Google oto bi lu muy jar bitim réew. waaw xam nga ñu génn ni li muy jar mooy 60 et quelques millions. waaw léegi nag fi mu toll nag benn waaye riiree fële rek ñëw léegi jënd ko. ñu ne saa yi moom lañ jaay oto Sidy Diop bi moom la ko mujj jaay et cetera wala Wally oto bi kii mujj na ko jaay def na li c'est que ay commerçant lañ nante lañ daal. aywa léegi ñu dugg assemblée nationale. Cheikh Abdou Bara Dolly la ñuy ànd ak Serigne Fallou Goumbala ak ki nga xam ne moom mooy Abdou Mbow kàddu yi nga xam ne moo fa tukki après ñu dellu si waat détaillé ko. monsieur le président monsieur le ministre fii dafa am ay seko yu jigéen seko yooyu nag dañoo bëgg ñu jóge fii si assemblée bi parce que dafa jot. monsieur le ministre monsieur le président assemblée nationale li ma doon wax léegi dafa bëgg mu leer askan wi xam. jalgati gu métti gi nga xamante ni yéen a ngi koy def yéen wax Benno Bokk Yaakaar mooy wane tappale gu métti gi nga xamante ni naka jekk yéen a ngi ko doon def mooy wane njubla gi nga xamante ni yéen a ko doon ak complot bi nga xamante defoon ngeen ko le président Ousmane Sonko ba génn ko fa tey jii. loolu moo waral situation bu métti bi nga xamante ni moom la réew mi dund loolu moo waral complot bu métti bi ngeen defoon ba bëggoon dàq élection yi élection présidentielle yi loolu moo waral complot bi ngeen defoon ngir ka ciin ay siis ni ay corruption ba nga xamante ni mooy siis yooyu noonu ba tey mi ngi fi loolu moo waraloon monsieur le président complot boobu moo waraloon tey jii lii ngeen defaat ko tey kon jàpp naa ni
fii nga xamante ni fi lañ toll complot bi dafa doy ndax jàpp naa ne nag dañoo war a tas assemblée nationale indiwaat yeneen député yu bees yu méngoo ak li nga xamante ni mooy li bopp di wax sa vraiment jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. fii ay carte ak ay nit moo fi indi doomu aadama ñu wooteel nit moo fi indi doomu aadama bu fekkee nag jàpp nga ne assemblée nationale ñu ngi koy waaj a tas amatoo nit amoo ku la indi amoo parti amoo liste nga ne naa jéem a xool ñi nga xamante ni jàpp naa ne am nañ ay nit pour ñu indiwaat ma ñooñu ñoo war a am fayda pour xam ne ñoom waruñoo nekk foo xamante ni fa la ñuy làqoo kenn je vous remercie. voilà léegi Cheikh Abdou Bara Dolly moom nee na ay seku mi ngi ci biir assemblée bi wax na ay waxam nag ba nit ñi ñoo complot Sonko mi ngi koy doog a wax nee na ñoo yàq réew mi nee na ñoo puusoon élection yi ngir bëgg a yàq réew mi lekk nañ alal ji xamal ñu ay sekoo ngi fi Abdou Mbow bi mu ñëwee moom dafa mel ni tuddul turu sëriñ bi waaye gaaruwaale na nee na dafa am ñu yëg ni amatuñ ay carte yu leen fay dugal ñu dem bootu ci Pastef ngir duggaat noo jàngatee régime li fa xew waa xam nga kurpañ yooyu sëñ Abdou Bara Dolly dóor xam nga paren saa ay kurpañam nag man léeg-léeg mu neex ma quoi am na boo xam ne bu fa jëmee bu ko waxee fa mu ko war a waxee léeg-léeg daf may neex quoi waaw tey daal waaw parce que li mu wax ne ay seku ñoo nekk ensemble parce que ay waxi picc rek la ñuy wax quoi comprendre da ngay dégg ay nit di ñëw di wax lu am fu la nga dégg ñuy wi di wax ay waxu picc ci suuf mu wóor la ni majorité bi nekkul ñoo xamante ni bi PM war na fa taxaw sax di wax ak ñoom quoi comprendre vraiment loolu nekk loo xamante ni lu am solo li mu wax yëpp nag que ni nit ñi nangu ko wala ñu kii ko lépp tamit loolu dëgg la maanaam ñoo complot Sonko waaw ñoo yàq réew mi ñoo complot Sonko ñoo yàq réew mi loolu yëpp mu wax lu wér la ñoom ñooy ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo ko fi def parce que problème bi am yëpp lu musta xew Sénégal xew loolu ñoom ñooy ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo ko def ci pénc mi loolu moom defe naa ni mbir la moo xamante ni mbir mu leer la d'accord léegi nag le fait que Abdou Mbow daa dee am réplique di ñëw di wax ni am na ñoo xamante ni amuñu ay carte amuñu lii moo tax ñuy def lii la ngaa waaw mais loolu kañ si Abdou Bara Dolly moom koy wane na ko moo koy xam na ko moom loolu xam nga wax lu ñëpp xam waaw loolu du tontu li quoi mais si Abdou Bara day wax ni dafa moom ñëw teg ci yéen ay tuuma donc bu fekkee ne dañu teg ci yéen ay tuuma wax leen ne yéen a def li boo koy tontu weddil tuuma yooyu mais le fait que mu weddi woo ko loolu day wane ni kon nangu nga ne li mu wax lu am la léegi nag yow léegi yaa ngi koy wutal waxal ko leneen loo xamante bi yow it da nga naan bu ko xool ci sëñ bi gis ko xam ne amul parti boo xamante ni war naa mën a nekkaat de day wut fu mu ngoy amul base yooyu yëpp mu ko wax noonu loolu moom it dëgg la parce que sëñ fi mu doon waaye nag moom wut fu mu ngoy tamit jaral na ko mu nappaaje leen yéen ñi nga xamante ni bii yéen a jëfal jëf jooju xam nga sëñ Abdou Bara Dolly tamit lu ko nit mën a waxal musul àdd tamit bon yàgg naa ñaawlu tamit di ji defee Sonko taxaw na fu nekk wax avant yëf yi di am comprendre nekkul ci période bi muy fëgg quoi fëgguguto mais boobu yàggoon naa wax mais ni mu leen nappaajee dafa garaaw non mais ni mu leen nappaajee baax na parce que li mu leen wax noonu tamit son loolu kenn waru ko fàtte parce que li ma ci déggee mi ngi mel ni saa njóogu wax ma ay wax ma war ci indi leeral ma naan ko sa mbaxana mi waxal foo ko jëlee voilà loolu la quoi loolu la Abdou Mbow def waaw loolu la Abdou Mbow def maanaam lim leen wax da leen a wax loo xamante ni ñoom ay tuuman lañ ko jàppe léegi bon wax na leen ko mais léegi loolu ñoom na ko tontu wa ilaa mu noppi wax leneen waaye bu ñëwee di ko wax naan ko langaa mu nga bëgg ak amoo lii ak pour dellusiwaat waaye ñee nañ am fulla buñ ñëw ñee la ñuy def du yow yaa leen koy wax Abdou Mbow li jëntil yow sa parti parce que yow it coow li ngay coow noonu yëpp Abdou Mbow tamit dafa jël tamit moom ay bëgg ay doxalinam moom la jëlaat transfert ko sëñ bi parce que boo gisee muy fes nii wak def nii yëpp moom it élection député yi ñëw dafa bëgg am rang boo xamante ni bii rang bu baax la moo tax muy yore coow li parce que xam na ni bu demee ci base bi kii beeg yooyu amut fenn foo xamante ni fi mën na faa gañe moom Abdou Mbow liste nationale lañ ko mën a bokk def ko ci kii yeeg yooyu jiital ko ngir mu jàpp ni mën naa mën a delluwaat assemblée loolu lay carte moo waral coowam li d'accord kon assemblée bi daal PM waru faa dem non assemblée bi ñuy xuusmaa ñàpp yi d'accord léegi ñu mujjee ko nag ak presse bi xëy ni président daal dafa mel teg na glace gannaaw seen journée sans presse bi daal président woote na waxtaan ñu ngi koy bàkkoo ni dañoo réussir en 100% ban jàngat nga ci def waaw xam nga jàngat bi ma ci def mooy président li mu def noonu loolu mooy taxawaayu kilifa cim réew xam nga man ànduma sax mu wax ak ñoom parce que xam naa presse bi li ñu doon mais président li mu def noonu loolu mooy rôle am kilifa noonu lay doxalee kaay leen toog ñu kilifa
waroo di mer muy fés wala ngay kii muy loolu même boo amee lu la naqari ci ñi nga xamante ne bi ñooy ñi nga nekk mais li mu def noonu kuu la xam nga presse bi ñoom dañ ko jëlee ndam parce que presse bi bokkuñu objectif maanaam xeex yi bokkul ku nekk ak la la yëkkati. waaw am na ñoo xam ne bëgguñu lii jeex te ñi ngi ci biir buñ sañoon giita ngaas gi day continuer bu ñu seen kurpeñ léegi day bu président ne kaay leen waa nga kii léegi dina am ñoo xam ne du ñu bëgg a waxtaan parce que buñu demee dañoo amut lu ñu waxtaan parce que ñëw leen fay bor bi noo koy fayee donc loolu waxtaan bi yëpp du leneen président da leen nii iri laa kon ko mën a fayee wala nii da leen iri amut leneen lu ñuy parce que moom du bàyyi du impôt bi moom. waaw du bàyyi impôt bi donc bor bi nii laa ko mën a fayee ñu ne la nii ak nii moratoire ñaata nga mën a dugal ñu waxal loolu jërte sax kii mais bu leen woowee ne kaay leen ñu waxtaan xam nga président mënoon na leen wax ne léegi nan ngeen mën a fay parce que ñoom nee nañ d'accord nañ moratoire ak yooyu comprendre mais bu ne kaay leen ñu waxtaan bloc bi man jàpp naa ni boo deful ndànk mën naa tas day tas. li tax mu mën a tas mooy objectif yi bokkuñu am na ñoo xamante ni bii tey dañ leen faa teg pour ñu làqatoo presse mais dañuy politique maanaam ci politique lañ nekk pour jéem a fexe doon opposition ginnaaw opposition amu fi ci jamono juñ toll nii parce que ñi nga xamante ni ñoo war a nekk opposition kenn jógagut ngir dëggal boppam te muy luñ normal nag noonu lañ war a doxale parce que kenn war a gut a jóg parce que jamono ji jamonoy observé la ak jamonoy joxe ay proposition comme ni nga xam ne noonu la ko kii di defee nu mu tuddee tayiru joxe say xalaat joxe say gis-gis def ay proposition jamono ji jamono jooju la mais jamono ji jamonoy ŋàññ parce que ñi nga xamante ne bi ñoo yor réew mi toogaguñ sax carrément nga bëgg a taxaw di ŋàññ kooku kon loo logoon la bëgg koo gox si waaye képp koo xam ne ku muus nga da nga war a proposer waaw et puis maa ngi ko doon def sama benn vidéo ngóor si borom rang bi président Sall 2019 20 mois la ko may muy 2 ans mu doog pour grâce mu doog a wax ak moom waaw non moom maa ngi doon wax teg naa kii bu barki démb mu ni waaj na ko lu tax nga may ko 20 mois mu ni waa parce que nit bu ñëwee da nga koy bàyyi mu liggéey moo kon moo lay wan ne la xamut xam nga bu ñëwee tey di lappi nii moo lay wan ne la vraiment xamut fu muy teg tànkam mais li am solo mooy président teg na jéego boo xam ne kon lii mën naa tas bloc bi seen bloc bii ñu defoon xaaral rek ba xool ndax ñëpp dinañ wuyu ji wala déet parce que xeex bi am na ñu ma intérêt yi bokkut am na ñoo xam ne dinañ ñeneen waxtaani ñeneen ne non jaru ko nañ gën a pressé ñeneen ne nii boo defu ndànk rek mbir ma tax ñii waxtaani ñii toog man moom jàpp naa ne El Hadj Ndiaye ak Youssou Ndour dañuy waxtaani non waaw mën nañoo waxtaani mais am na ñeneen ñoo xam ne mën nañu bañ a waxtaani parce que ñooñu seen combat du ay affaire presse seen combat leneen la ok xam naa leen bokkuñu ay kii quoi d'accord ay marionnette la ñuy ba max rek macha allah Ndiogou tey lii la ñu indi woon looy tàggoo waa di wax ni incha allah émission boutique bi comme que sunu borom dogal na amaat nañ plateau boo xam ne mën nañ ko fay defee incha allah da day faral di ñëw incha allah bu dul man di Assane waaye ñëpp di ci ànd ak ki nga xam ne moom la ñuy wax son yu d'accord kon ñuy joxante dig daje beneen yoon ci kàttanu borom bi jërëjëf El Hadj Sanjogu Mbeng jërëjëf Serigne Fallou Goumbala la ñu àndaloon ci régie bi gërëm ko bu baax a baax sant ko jox leen ab dig ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu